nga ñu aussi lu bëree bëri si nga xamante ne ni yàgg nga koo xeex xëy na tey jii li nga def aussi plainte bi nga dugal continuité la si sa combat bi nga xam moom nga doon porté noonu la ñuy defee rebondir duggaat si beneen point daanaka laal nañu ko si début bi sax ba ñuy wax affaire Maimouna Ndour Faye puisque demoon nga CNRA mu nekk CNRA bi nga xamante ne nii démb si conseil des ministres dugal nañu projet de loi boo xamante ne nii c'est pour ñu remplacer ko par le CNRM mooy conseil national de régulation des médias au lieu de conseil national de régulation de l'audiovisuel ngir ñu gën a élargir fonction am ngir mu gën a mën a am accès un peu partout si plateforme non seulement audiovisuelle yi mais aussi si plateforme numérique yi suñu ne plateforme numérique yi y a les réseaux sociaux aussi phénomène bi nga xamante ne actuellement moo ngi am réseaux sociaux xastante bi saagante bi ak mineur tudd nañ si sax ba mineurs yi nga xamante ne dañuy dem ba dañuy am harcèlement en ligne loolu yëpp bëgg nañu leen protéger moo waral ñu teg mooy harcèlement yi ñu am les cyber attaques et les cyber harcèlement yi nga xam les mineurs ñu ngi koy dund via les réseaux sociaux donc loolu moo waral ñu teg li nga xamante moo di conseil national de régulation des médias loolu nag bi les projets moom le ministre de l'éducation de la communication yàgg na ko wax depuis tey jii démb conseil des ministres ñu dugal projet de loi bi yow tey loolu lan moo si nekk sa xalaat. waaw sama xalaat mooy début ba bi ñu faroo. parce que dama jàpp ne boo nee jubal jubanti li nga fekk mu jubati da nga ko war a jubanti ba pare. su fekkee ne jubbanti woo ko te ba nga fay dugal ña nga fa dugal tey. am ci ñoo xam ne anti loolu lañ. maanaam li nga war a taxawal di ko kii ñoom safaan ba lañ ku mel ni Awa Boubacar di ci boobu laa ne woon li Macky Sall doon waaj a taxawal moom la ñuy wax ARCA muy haute autorité de régulation communication audiovisuelle loolu dama jàpp ne kon foofu war nañ ko mën a càmbar waaye xool ay ñu ci yóbbu fii tamit ma gis fa ñoo xam ne ñoo bokk lenn lu ñuy def tuba yi paate la tepp ci bàlla te ñii bu ñu baaxoon wala li ñuy def baax c'est ànd sàmm jikko yi du existe kon yii nga xam ne mi ngi am dérive yëpp li ciy wan yëpp ci média lañ koy génne wala ci nangam nag ci lañ leen di promouvoir leneen ak leneen am ci code de la presse article 18 bi dégg nga li mu wax ci ñoom pour leen di promouvoir ñoom borom ñaari tur yi waaye boo ñëwee ci li composé loolu la ñuy wax contenant bi maanaam li koy composé muy bu weesoo président bi 9 ak 8 ak moom muy 9 kiñ ci teg mooy représentant des femmes ma ne loolu dafa enfantin représentant des personnels communication audiovisuelle boobu mën naa dugg bu ñuy jàpp rek mooy boobu rek lañ ci war a téye agum quatrième bi ñu ne milieu des arts ak lettres dama da jàpp ne ñoom ñaar daanaka benn lañ mën nga amaat foofu benn ak milieu universitaire daanaka ñii lañ man boobu daa war a tëb parce que ñi yore xam-xam di taxaw ak yooyu waruñu leen a jagleel ñoom rek beneen bi droit de l'homme bon droit de l'homme ici boobu mën naa ñëw amul problème waaye conseil national de la jeunesse ma ne dafa enfantin personne troisième âge ma ne loolu ba pare amul sens mooy yii yëpp yi nga am pour man ki apte la ñu war a yóbbu kan moo apte voilà loolu soxlawul nga naan gone fii mag fii wala nangam fee loolu amul benn sens am na cadre yoo xam ne CNRA ñàkk a def liggéeyam moo tax ñu juddu di def liggéey bi CNRA waroon a def ak leneen lu keneen waroon a def la moo nekk rôle CNRA mooy veiller benn réew mi ak sàmm mbattitum réew mi ak xayte bi lépp luy tax askan wi mën a salfaañoo ak yu demee noonu dafay superviser di contrôler tey surveiller contenu audiovisuel ak lépp lu jëm ci plateforme audiovisuelle nañu yem foofu loolu mooy rôle CNRA mooy seen rôle ma ne léegi loolu dafa am ñoo xam ne seen rôle loolu la lu mel ni CNRA tey li muy waroon a def tey ma jox la exemple fii avant may yóbbu lettre foire internationale de Dakar c'est international mag ak gone ak ñëpp dañ fay teew nga mën a dem ànd ak sa doom lu fa xew barki démb li mu yaa gise def keroog ak colinam jël woo xale boo xam ne mat na ko bàjjan wala rakk wala nangam bu ko xawuta mën a jur en tout cas pour man mën na koo jur ndax bu fekkoon ne teel naa say ci fukki at ak juróom benn mën naa jur ku toll noonu wala ku jege loolu nga ñëw woo ko ci seen di ko raay waaw play public léegi loolu si yoonu CNRA par exemple fu mu feeñ foo ko seetaane si réseaux sociaux yi boobu malheureusement comme par exemple TikTok CNRA yoonam nekkul si TikTok voilà loolu yoonam nekkul ci non du TikTok rek
du TikTok rek. gis nga YouTube par exemple bu fekkee YouTube ngay wax. xaaral man waa yow da nga may fekk si ñu ngi ñëw def ko CNRM. léegi man état laay waxal fi ne nii. non yow si Sénégal la ñu Sénégal dama laa wax ne la Sénégal. non xam nga tey dama ne la bu jaaroon yoon foofu laa lay wax lu ci yoonu Sénégal ba ñuy dem fekk Feeling Dakar Saa Wolof taxaw fu ñu koy defal Feeling Dakar plateforme audiovisuelle. audiovisuel bu. plateforme audiovisuelle dafa large de. parce que tey jii Feeling Dakar nekk na comme genre télévision dafay def ay émissions di concurrencer comme par exemple les télévisions loolu moo waral ñu considérer comme plateforme audiovisuelle ñoo ngi def ay émissions def contenu audiovisuel. Sénégal bi muy am. booba YouTube exegut Sénégal daanaka. c'est vrai. c'est vrai benn at la 2005 la YouTube juddu. 2006 lañ teg CNRA. exactement loolu dafa fekk mu kadi. te yàgg nañu wax ne CNRA bu ñuy wax léegi lii dañ ko cee dolli M bi mu nekk média jël lépp muy média yëpp nekkatul média audiovisuel wala média site en ligne wala leneen ak leneen ak leneen. pourtant moom kon ni mu gaawee boo fekkee ne loolu la kon mi ngi ci YouTube bi mi ngi ci feneen ak feneen pourtant kaaw mi yaa gisee am na fi beneen kii naan ana góor yi borom nangam yi ak yeneen yu fi am yoo xam ne ànd sàmm ji ko mi ngi taxaw di régler yooyu léegi kon bu ñu tegoon lii man maa ngi koy ñaan état. parce que loolu contenu la. soppi nañu ko léegi contenant bi la loola di def mooy lu mel ni ànd sàmm jikko yi nga xam ne l'église am na fa représentant. wala ay représentant. l'islam noonu. bois sacré noonu. mu mix foofu tey ku mel ni ka jiite seen jigéen ñooñu tey responsable buñ doon indi femme tey. man dama jàpp ne loolu dañ ko war a dindiwaat waa ak jeunesse ak yu demee noonu. mais ñu jël foofu ñeent boole leen ak ñi ngeen di wax naan droit de l'homme yi. artistes yi am fay représentant. am fa ñaari représentant. wala ñett bu leen neexee. wala ñeent awma ci problème. ñi nga xam ne tey ñooy art ak lettre mën nañu am ku nekk benn awma ci problème. ba tey mbir mi nekk 11 ou 13 personnes ou 15 personnes awma ci problème. loolu nag buñ koy saytu bu boobaa li ànd sàmm jikko yi di kaas soxlaatul ànd sàmm jikko yi di bind CNRA wala nangam parce que déjà ñoom am nañ fa ay membres. te foofu yàlla dogal na kuréel googu mix ñu am ay taxawaay boo gisee ku mel ni oustaz Makhtar Sarr. yépp xam nañ ne jubóowu ma ak moom mais da nga koy nangul bëggam lu baax. parce que nag bari na foo xam ne da nga koy fekk ci terrain bi li mu ciy daj ñu baree bari dajuñ ko ci. imam Babacar Sylla ñi ko jiite maandu lool. ñoom soxna Nday Jóob ñeneen ak ñeneen loolu lañ doon xaar comme léegi dindi nañ boobu def bi nañ ci def loolu bu ko defee clip balaa nga koy génneeti bi nga defaree ba pare da nga fu yónnee ñoom ñu xool am ci droit de regard. ok et pourtant ñoom loolu ñu bon du ma ne clip puisque dugal nañu tamit mais ba xam léegi nga ñu man ngi koy question changé indi nañ ko changé nañu kii bi def au lieu de Sénéral lan lañu def. CNRM CN dañ ko war a au lieu de AM média léegi nag média attendons de voir. non xam nga avant ñuy attendre de voir xam nga non dama bëgg am mais li may def nii recommandation la. si li may def nii c'est une très belle recommandation mais dafa am loo xam ne dama bëgg mu leer si bopp parce que yaa ngi wax sànq que Mia Guissé par exemple li mu def site yi ko partagé pourquoi waxuñ ci mais yan site ñoo ko partagé. non man déedéet. léegi question ma lay poser aussi. xam nga moom ci yenn boppam site yi nga xamante ne moom ci boppam. CNRA war naa wax ak moom parce que. moom ci wala boppam. moo tax damaa bëgg ñu comprendre loolu CNRA parce que moom Mame Matar Gueye mooy waxtaan ak moom souvent. xam nga Saa Wolof Saa Wolof yooyu ngeen di def ay dem seeti la fii di wax ak yow. non non mais Mame Matar ku nekk dina taxaw taxawaay. xam nga Omar man li ma bëgg man mooy bëgguma man li may wax nii tey. xam nga démb am na journaliste moo laaj ne ma may mën a dugg ba baalu woon. ma ne ko ma retiré ci saa si. man néew ma fi di teg benn affaire pour di wut ay collaboration après yàq yi